moo tax ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay di leen wax ni Sénégal yëpp nag dañ naan Sonko dafa am fit man aw ma fit sama fit mooy yéen mais man aw ma fit lu ne ci man rek fii lañ ma ko defaree fii Ziguinchor kon ma wax leen ni li des ci xeex bi bëreetul gesticulation yi bëri na manipulation yi bëri na coow li bëri na waaye bu mu leen détourner de l'essentiel. On est bien concentré. fii xam ngeen moom nee na li muy def ay tournée économique la bu ko neexee mu génn dajale ay nit ñi ne tournée économique lay def ñun bu ñu génnee mu ne amuñu droit génn lii de laay def ci sama nemeeku tuuri mu yónni gendarmerie yónni police ñu may sànni ay grenade est-ce que fii sañ nañ fi sànni grenade fii sañ nañ ko kon dañu yeggale liggéey bi soyez concentrés dem leen bindu ji ci liste électorale yi rappel la kese mais au-delà de vous xam ngeen depuis presque un mois ak li tegu tey laay doog a jël micro di wax te bëri na ñuy def live Sénégal yëpp ak ñuy seetaan su ma waxee message yéen taxu leen ma wax ndax xam naa yéen ñëpp bindu ngeen ba pare mais au-delà de vous damay adresser un message à tout le Sénégal génn leen ngeen dem bindu ji parce que c'est l'histoire qui en marche te kenn warul nangu histoire bàyyi ko gannaaw kenn ku ne li changé réew mi war nga ne sama carte bokkoon na ci donc dem leen ngeen bindu massivement ñaareel bi ñun jàmm la ñu bëgg moom la ñuy ñaan ci lañ ñu yar moom la ñuy dox ku ñu may jàmm ñu may la jàmm waaye ku ñu bëgg a xañ jàmm ñu xañ la jàmm kon ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp ci jàmm ndax jàmm moom rek la yàlla santaane buñ ñu mayee jàmm ñu may ñëpp jàmm ñu bàyyi sénégalais yi ñu seet kan moo leen doy ñu tànn ko waaye buñ ñu mayul jàmm yaakaar ne ay quelques magistrats yoo xam ne ils sont complètement couchés Diomaye dafa ne la clochardisation ma répété ko fii ba xam ku may jël si la clochardisation de quelques magistrats su dee moom rek la Macky Sall yaakaar pour tere ñu nekk candidat dafay nax boppam ndax bu ko defee moo xam fu mu jëm ak ay élection waaye du doon fii kon jàmm la ñu bëgg yàlla na yàlla def jàmm ci Sénégal jàmm ay nit a koy dox ay nit a koy séq buñ ñu wonee tànku jàmm ñu delloo leen jàmm buñ ñu wonee safaan bi on se défendra kon bindu ci inscrit liste yi et restez vigilants continuez la massification mais restez vigilants bu laajee combat ñu xeex bu ñu wooyee ci jàmm ñu def jàmm lii mooy message bi nga xam ne bëggoon nañ ko délivrer fii comme nag dañuy door te dese nañu 5 quartiers yu ñu war a def mënuñoo gën a yàgg fii waaye nañ dellu si fii ci yeneen condition man maa ñëwoon fii jël engagement ne place publique bii dinaa ko aménager ma yëgal leen ni place publique bi dinañ ko aménager dans les prochaines semaines incha allah. Merci beaucoup. Merci. Monsieur le maire. Monsieur le maire. waaw waxal gars yi. waxal gars yi la caravane continue jusqu'à Grand Yoff. caravane bi day continuer ba Grand Yoff. waaw gars yi caravane bi day continuer ba Grand Yoff. caravane bi day continuer ba Grand Yoff.